xam ne ba tey moo ngi ci grève xiifal boole ci lànk bañ a faju El Malick Ndiaye ne lu ko dal nguur gi génnu ci te ba fii amul benn waxtaan bu dox seen digganteek ñoom Aminata Touré bindu ko lettre ngir mu bàyyi grève xiifal bi mu nekkee journaliste Sénégal bi nu jàpp Synpics ñaawlu ko correct di fàttali ministre de la justice lan daay leente woon ngir fekk journaliste yi ci yoon juróom-ñetti professeur université ñoo boole kon daal di fesalu bataaxal wax ca ne nguuru ko Macky Sall dafa tàggatémbeel démocratie réewum Niger ga nga xam ne si kon ab coup d'état moo fa am jamono ji lu gàtt-gàtt ñaari junniy sénégalais ñoo nga fa nee na nag li CEDEAO di mébét ngir yabal fay takk der ñoom ànduñu ci te dinañ fa amalum ndaje ngir wax ko ba ñëpp dégg leen taw bi fi am niki démb tax Medina mbedd yi kon daal di taa yoon yu bare bari dok ñi fi yeewoo ne kon tàmm nañ ko te itam jàmbat nañ ko fu nekk météo na fii ak alxames itam ñu ngi xaar yeneen i taw tàggat yaram qualification pré-olympique bi ci basket bi Sénégal qualifié na demi-finale ndax Mali dafa dóor Nigéria yaatal geeg Pape Malick Diaw lay doon tour du web mbokk yi mooy buural xibaar yi guddi gi ñu ñaanalante Kader Lo Abdoul Khadr moo nekk ci machine bi. Serigne Saliou Seck ci kàddu gi mbokk yi am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi doore ko kon ak Pastef bi nga xam si dafa seen njiit Pastef gi ñu tas seen njiit nekk jamono ji ca kaso ba soobu ci grève bu xiifal moom nag jàpp leen ni da caa boole lànk bañ a faju ay avocat am tamit génne bataaxal di ca artu El Malick Ndiaye mi nga xam si ci ñoom la bokk nee na ba fii amul benn waxtaan boo xam si kon ni ko ñenn ji di waxe am na ci diggante Ousmane Sonko ak nguur gi fi nekk ngir mu daal di génn kaso daal dinay wax itam ne moom Ousmane Sonko lu ko dal génnewuñ ci loxob nguur gi El Malick Ndiaye moom mooy secrétaire à la communication ca Pastef gawoon ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg El Hadji Ndiogou Diène. tey bi ñu yeewoo jot nañu ay xibaar yoo xam ne dalul suñu xel lu jëm ci président Ousmane Sonko ndax ku nekk ci xiifal lu ëpp fukki fan ak juróom-ñaar teg ci Maître Ciré Clédor Ly nañu lu mat juróomi fan a ngi ni daanaka nanguwul ku ko laal ci wàllu ñiy paj loolu day nekk loo xam ne lu doy waar la ci lu mën a jur jéye la ci mim réew ñuy wax nag président Macky Sall ak ñi mu àndal rawatina justice bi ñu delloo si seen xel te xam ne lii mënul wéy président Ousmane Sonko ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci kaso yi ñii di grève de la faim defuñu loo xam ne mérité nañ nekk ci kaso yi nañu bàyyi jaay doole bi nañu bàyyi xoqatal bi nañu leen bàyyi ñu dem ñibbi dellu seen kër bu fekkente ne jàmm ji nga xam ne bëgg nañ ko ci suñu réew ñoom ñi ngi koy wax te mu ñor leen yaakaar naa ne war ñu nangu yu ni mel di xew ci réew mi ndax kenn xamul lu mën a jur ëllëg moo tax léeg-léeg ñu dégg ne am na ñoo xam ne ñu ngi waxtaan wala ñu en tout cas ñun ñu ngi nekk di waxtaan comme ni ngeen ko laajee ngir féexal ko ñun nag yëguñu waxtaan boo xam ne am na ci suñu diggante ak nguur gi ngir président Ousmane Sonko ak ñi ci kaso yi génn du ma ne amul nag waaye ñun yëguñu ko. ñu wax ba tey ci mbiri Ousmane Sonko ba may nekk ci grève bu xiifal Aminata Touré mi jiite Mimi 2024 moom nag daal dinay bind ab lettre jagleel ko moom Ousmane Sonko di sàkk ci moom nag mu daal di dakkal grève bu xiifal bi nga xam si daal na koy nekkee muy itam xam ni kon liñ ko teg du yoon loolee la daal di xamle waaye itam ne loolee day tax kon bu ko dakkalee day tax kon mu daal di mën a wëyal xeex bi nga xam si soobu na ko ngir amal ko ci réew mi. ñu wax ba tey ci wàllu yoon ak journaliste bu Sénégal bi nga xam si nag mi ngi woy ci turu Abdou Khadre Sakho moom nag dañoo ko jàpp jamono ji mu nekk ci ab garde à vue ñu koy toppee fésal xibaar yu wérul gannaaw nag bi nga xam ne si dafa daal di tollanti ay kàddu yoo xam ne si président Asret moo ko daal di yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko Synpics daal dina koy ñaawlu li ñu ko teg loxo correct nag di fàttali jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ci ni nga xam si kon loolu la ñu waxtaani woon ba journaliste bu fekkee ne jàdd na yoon nag nañ ko war a taxawoo Amadou Sabar Ba kuréelu taskatu xibaar yu bëri di ko naqarlu gannaaw journaliste bu Sénégal bi di Abdou Khadre Sakho ñu teg loxo Synpics nag moom ak njaaxle la ko jural association bi ëmb professionnel presse en ligne bi ñoom it ñaawlu nañ ko te nee nañ lii ñu gis daal mooy régime Macky Sall bi nekk lu dul xoxatal journaliste yi CPJ comité pour la protection des journalistes nekk ci États-Unis moom it ci benn bataaxal ñaawlu na lu ni mel moo ne de correct defoon na benn proposition ministère de la justice ngir ñu moytu convocation ak emprisonnement professionnel des médias yi
bi Mamadou Thior mooy président bu CORED. mënoon na ñàkk ñu mujjee gisante jëwriñ bi yor wàllu yoon ñu ngi ko doon xamal ne am na mbir yoo xam ne bu fekkee ne da ngeen am xaar ma yàlla mu jóge ci nguur mu dem si taskatu xibaar yi mais taskatu xibaar yi technicien yi ñu àndal am nañ kuréel boo xam ne moom moo koy saytu samp nañ kuréel yoo xam ne ñun taskatu xibaar yi bu mel ni CORED boo xam ne mën na saytu mbir yu ni mel bu dee dafa laaj ay daan nañ def daan la kuléali. lii xew nag day tax ñu waxaat ci qualité formation bi waaye tamit site internet yi nga xam ne bari nañ lool te ñu ci bëri nee nañ ay site d'information la. même boo jàngul sax si l'école yi ñu tàggatee taskatu xibaar yooyu war nga koo xam mais duñu taay parce que site yi dañoo bëri di xamal nit ñi ñu bàyyi xel ne xibaar boo gis boo koy joxee da ngay wax kan moo la jox xibaar mbala ñen ñoo la jox xibaar parce que loolu moo lay muccal bu fekkee ne léegi da nga am xaar ma yàlla ak yoon mais xibaar du ne rek day jékki-jékki rek daanu comme taw. ci fàttali Abdou Khader Sakho di journaliste Sénégal ñu ngi ko garda wi ci altine ji gannaaw ba mu jottalee ay xibaar yu Ibrahima Sall bu Asred ki nga xam ne moo koy layal maître Moussa Sarr di njort ne clientam bi nañ ko defeere ci àllarba ji ci procureur te lañ koy toppee mooy diffusion de fausses nouvelles maanaam ay xibaar yu wóorul. jaajëf Amadou Sabarba juróom-ñetti professeur université ñoom nag ñoo daal di génne ab bataaxal daal di ni kon li ñu nemmeeku ci réew mi moo di ne démocratie bi dafa daal di tàgga témbe ci nguuru ko président Macky Sall ñu lim ca nag ay firnde lim ca lu ci mel ni kon sélection candidat yi ak parti Pastef bi ñu tas ba ci Ousmane Sonko bi nga xam si dañ ko defoon ci ab résidence surveillée toppandi gekk Makumba Bey. Abdelkader Boy Mamadou Diouf bu Columbia Felwine Sarr bu Duc François Joseph Cabral Abdou Aziz Diouf Sidi Alpha Ndiaye Alaaji Samba Ndiaye ak Babacar Niang ñoom ñoo bind lettre bi tudde ko nduxum ji dugg ci démocratie Sénégal ñu ni ñaari mandaay président Macky Sall delloo na Sénégal ginnaaw bu baax a baax ci wàllu démocratie ak ponk ya nga xam ni moom lañ koy xoole amul coup d'état nim mel ci Mali ca Burkina Faso ca Niger wala ca Guinée waaye lépp luy dëgëral institution rek man suuxal nañ ko ci bëgg-bëgg politique yoo xamante ne nii dañ koy jaarale ci droit te ñëpp xam ne du nii ñu ni ñaari mandat yi président Macky Sall def ci nguurug Sénégal tëj na ci gémmiñu politiciens yi ak mouvement société civile yi nga xam ni duñu wax li ko arrangé ñaare mu teg leen loo xam ne attanuñu ko wala mu dugal leen ci kaso bi wala mu dàq leen ci poste yi nekkoon wala ñuy dem élection présidentielle muy seet ka cay bokk ak ku ci dul bokk te ñoom nee nañ yemul foofu ndax magistrature bi dañ koy dicté muy bind administration bi luñ ko wax mu def ba pare boole ci soxor am ay samba booy yu ñuy jox ay ngànnaay ñuy régler ordre public ci wetu force de défense et de sécurité yi ak arrestation yu jéggi dayo ba mel ni raafal ku wax ñu jàpp buntu parti politique yi ñuy tëj Ousmane Sonko miñ ñi dañ ko assigné woon à résidence te amul benn kayit bu ci joxe ndigal internet biñ daggoon ak yenn médias yi ñu daggoon seen signal yooyu yépp la ñu dajale ni Sénégal a ngi dellu ginnaaw waaye yemu ci ndax nee nañu parti Pastef bi ñu tas benn la ci mandargay réew moo xamante ne nii lu neex njiit la doxe mu àndi ceeg magistrat yoo xam ne ñoo ko ciy jàppale ngir ñu fexe langug politique goo xamante ne ni ñëpp ñooy bokk fu ñuy xool yii ñaawteef yu bëri buñ dajee ana lu ciy pexe ñoom ñi bind lettre bi nee nañ xanaa ñu wëlbatikuwaat ci askan wi ndax moom rek moo ko mën a teggi teg fi leneen loo xamante ne ni république lay jiital ci kanam ñu yaakaar ni peuple boobu di askanu Sénégal ni président Macky Sall faye démocratie ci ak ayam ba mel ni ak nit dina ko mën a jafalaat ba mu boy di wéy di berex yi. jaajëf Makumba Bey ngeen di wéy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias juróom-ñeenti waxtu moo jot ba tegal juróom-ñeenti simili. ak RFM kumpa jeex na. ñu wax ci accident bu xam ni xibaar bi léegi la ñu dàpp daal di amee ca Fass Ngom commune la boo xam si digganteem ak Ndar toll na ci ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ñaari moto ñoo fa tase kenn ki nga xam si nag moom ca accident ba la bokk ma nga dëkk ca Fass Ngom ki la di Madické Diagne ca boobu la dëkk la daal di fekk baax jokkoon ak Ousseynou Diop. am na accident bu am tey jii ci Fass Ngom tey ci talaata ji benn moto nga xam ni borom Fass Ngom la dëkk tudd Sayer benn xale moo daje ak ay moto yu jóge woon côté Louga yu doon jëm Ndar ñu daje nag mu nekk accident bu metti ñu daje ak ay moto yu jóge woon côté Louga yu doon jëm Ndar ñu daje nag mu nekk accident bu metti ñu mbëkkante xaar nañu sapeur pompier yi ay pratiquement lu ëpp 40 minutes et que finalement ambulance poste de santé bu Fass moo transporté victimes yi yóbbu leen Ndar waaye ci yoon bi ci la Sayer gaañu donc mu nekk jeune boo xamee ni fii ci Fass Ngom la dëkk.
ñu wax ci réewum Niger xam ngeen ni ci ab coup d'état lañu nekkee jamono ji CEDEAO di arto daal di yabal fa ay takk der ngir ñu lijjanti réew ma loolee nag la kon doomi Sénégal ya fa nekk nga xam ni si lu gàtt-gàtt toll nañ ci 2 junni ñu ni ñoom àndunu ci ndax nag mbir moomee mën naa ndig jeexintal ci seenu ko nekkin te itam dinañ fa amalum ndaje moo xam ni dinañ ko wax ca kaw ba ñëpp dégg leen Mamor ñoom moom mooy président sénégalais nekkee ca Niger ñu teewlu kook Makumba Bey bërki démb aussi bi ñu déggee ne Sénégal recruté na ñi nga xamante ni ñoom ñu war a ñëw loolu daf ñuy yóbbu ci benn njàqare boo xamante ni ëpp na daal te sénégalais yi nekk fii yor seeni bien yor seeni soxna takk ci waa ñëw loolu daf ñuy yóbbu ci benn njàqare boo xamante ni ëpp na daal te sénégalais yi nekk fii yor seeni bien yor seeni soxna takk ci waa réew mi takk ci sénégalais yi ñooñu tey buñ bëggoon a ñibbi sax ñibbil seen bopp ñibbi yombut bu fekkente ne CEDEAO ñëw na fii nii dina nekk tiis wu métti ci sénégalais yi fi nekk parce que ñun ñu ngi ci seen biir ñibbil seen bopp ñibbi yombut bu fekkente ne CEDEAO ñëw na fii nii dina nekk tiis wu métti ci sénégalais yi fi nekk parce que ñun ñu ngi ci seen biir ñu ngi dégg ñoom li ñuy wax ñu ngi dégg aussi seeni réaction incha allahu rabbi am nañu rassemblement boo xamante ni ñu ngi koy waajal ñun sénégalais yi nga xamante ñun ñoo nekk Niger am na li ñu jotoon a def ci ay rassemblement yooyu dañ ko defoon ak communauté yi fi nekk mais am na boo xamante ni nombre bi ñu ne moo fi nekk muy 2000 sénégalais ak lu teg incha allahu rabbi dinañ def rassemblement bu forte wane carrément que ne wax dëgg yàlla ñëw gi CEDEAO di ñëw fii ci Niamey gisuñu ci suñu jàmm te yaakaaruñu ko ci ndax xam nañ li ñuy dund ci terrain bi xam nañ li ñuy dégg ci terrain ba tax na daal ñu ngi wax suñu njiit yi saa yu ñu demee booy jëlati décision yu mel nii nañu suuraale seen askan wa fa nekk mën nañ ci yàq bien ñu bëri lu ne mën nañu ci fekk actuellement nii may wax ak yow nii rek am na benn sénégalais bu fi décédé fi nekk nii ñu war ko yóbbul ay bokkam mënuñu am yoon bu ñu jaar fekk actuellement nii may wax ak yow nii rek am na benn sénégalais bu fi décédé fi nekk nii ñu war ko yóbbul ay bokkam mënuñu am yoon bu ñu jaar pour le moment pour indi ñu ngi ciy dox ay démarches mu mën a àgg Cotonou ngir ñu mën koo yót ay bokkam ndax Burkina moom bu doon toon guerre bi sax foofu amul sécurité kenn mënu fa jaar Air Sénégal du ñëw fii ñii dañuy tëj seeni frontière ñu del si Ndakaaru waxaat ci taw tey ji nga xam ne si daal dinay andi ay jafe-jafe rawatina fii nii ci diwaanu Médina bari na ci koñ yu taa waaye itam yoon yi nga xam si ndox yi da ko daal di dog askan wi fi yeewoo nag ne daanaka at mu yàlla sàkk ñoom dinañ yëglu tàllal ci loxo itam ngóor gi waaye ba fii jafe-jafe lañu am ci wàllu assainissement reportage Seydina Bilal Niang mbedd Médina yi fees dell ki ndox taw bu mujj bi ñu nemmeeku ak tali yu bon yi jaaxal Mamadou Cissé moom mi le dëkk ci gox bi ñu fekk ko ci benn boutique mu toog. lii du arrangé xale yi du arrangé mag ñi ñun jeunes yi waxaale wuñ ko te gis nañ ni ay travaux moo def lii erreur bi nag moo ñu jug ci benn boutique mu toog. lii du arrangé xale yi du arrangé mag ñi ñun jeunes yi waxaale wuñ ko te gis nañ ni ay travaux moo def lii erreur bi nag moo ñu jugee si ñi def travaux yi parce que boo gasee lu mel ni def fi ay tuyaux na da ngay defar ay assainissement da nga koy eggali ba mu mat mais munoo dugal ay tuyaux suul tuyaux yi bàyyi ni goudron bi gis nga ndox mi ni mu taawee yooyu ay sibiru rek lay indi ay feebar kese lay indi arrangé wul kenn. góor gi lee toll ci juróom fukki at di dawalkatu taxi sàkku ñu làq turam di ko nakarlu bu baax a baax. Médina yu route yëpp a yàqu dëgg rek moo neex yàlla à part la rue si rue yëpp a yàqu amul benn rue bu ci baax am na benn andit boo xam ne moo fi ñëwoon jusqu'à présent ñi ngi fi di toj rue yi defaruñ dara Bamba Fall en tant que maire mënu koo defar état Sénégal ñoo war a jóg defar rue yi dañoo sonal mbedd yëpp a yàqu yëpp ay pax xoolal fii la rue 37 fii xoolal fii yaa ngi yàkkaloog moom amul benn mbedd bu ci baax te Médina à l'époque mel ko nii. ci lu ñu mën a teg gët askan wi dëkk ci Médina ñu ngi ci ay jafe-jafe li ñu mel Oumar Ndoye moom notable bi ñu dajeek moom ci benn buntu jàkka di xamle ne naam ñu ngi dund ay jafe-jafe waaye état bi mu ngi jéem lu mu mën ngir defalaat tali yi. actuellement liggéey par tranche la liggéey mënuñ tëb tëb rek liggéey loolu lépp par tranche da ngay génn benn somme nga dekeese nga liggéey loolu bu loolu jeexee nga toogaat analyser li nga liggéey lan la après nga génnewaat beneen tranche waa xet gi moom d'habitude moom sonal na ñëpp boo bëggee dégg-dëgg en toute sincérité man maa ngi ni damay julli ji mais am naa problème pour jaar mais ala taw na mënu ma ci dara te magat balaa dem toog. askan wi dëkkee ci Médina di ñaan état wu Sénégal mu jàppale seenuk mairie ngir ñu andi ay saafara ci jafe-jafe gi ñuy dund ci wàllum assainissement. Seydina Bilal Niang moonte nag ñu ngi xaar yeneen ni taw fii ba alxemes Tidiane Camara nekk ingénieur ca ANACIM moo ko wax Abdourahmane Diallo. jot nañoo nemmeeku taw ci réew mi yëpp te bu ñu xoolee ndox mi wàcc xaw naa bëri ndax boo di bët Saalum gox yu ci mel ni Cap Skirring jot nañ faa nemmeeku lu
weesu 200 millimètres donc day firndeel ndox moo xam ni taw yoo xam ni xawoon nañoo metti ci gox googee te jàppale ni taw yi jeexagul ndax ci guddi tey ji jàpp ëllëg àllarba dinañu wéy di nemmeeku taw ci bët saalum réew mi ci digg réew mi bët gànnaar soo ak penk yëpp pour wax ni réew mi yëpp te taw yooyu noonu nag dinañu gën a taree ci boori sin bët saalum jàpp sin saalum réew mi laalaale tuuti sax boori digg réew mi yenn gox ci digg réew mi donc loolu mooy wéy ci bisub àllarba incha allah bu ñu demee ba alxamis nag taw yi dinañ leen gën a nemmeeku ci gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi muy goxu Ndar jàpp Louga wàcc ba Ndakaaru Mbuur Cap Skirring Fatick Kaolack ba yenn goxu Thiès yi foofu dinañu woy di fa nemmeeku taw ci bisub àllarba donc taw yi foofu la ñu nar a gën a amee doole mën nañ ko waxee noonu ci bisub alxamis fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru ut bu ñu nekk nii. RFM rajo askan wi. Mbàkke la ñuy utali wax ci liggéeykat yi FERA fonds d'entretien routier autonome ñoom nag nee nañu juróom-ñaari weer a ngi nii kenn fayu leen te itam ña nga xam si ñoo fa nekk seen i kilifa ba fii dañ leen di tàngam lii tax nag ñu ni dàquñu benn yoon daal di banque seen i yoxo ba keroog ñuy jot seen i koppar Pape Mbaye Diaw. 7 mois de salaire c'est ce que réclament les travailleurs du FERA fonds d'entretien routier. xibaar yi jëm ci liggéeykat yi FERA yi ci wolof lañ ko daal di bëgg mu jëm kon ci juróom-ñaari weer yoo xam si moom la ñuy laaj ne dañ ko liggéey te kenn fayu leen ko ñu ni nag wax nañ ko ñi nga xam si ñoo di seeni kilifa foofee ñu leen di liggéeyal waaye daanaka dañ leen di tàngamlu ab diir a ngi nii loole nag tax ñu ni ñoom dàquñu benn yoon daal di toog seen kër bañ a liggéey ba keroog ñu leen di fay Mbàkke Pape Mbaye Diaw. juróom-ñaari weeru salaire loolu la liggéeykatu FERA fonds d'entretien routier bi nekk ci commune bu Mbàkke di sàkku ñu fay leen ko Amina Dem moo wax ci seen kàddu. feeraay fayuñu ñun waa Mbàkke liggéey nañ juróom-ñaari weer ba dugg si juróom-ñetti weer ten fayuñu ñaar dërëm waaw dañoo sonn dañoo taay damm nañ man dañ maa génnee sama courant ñu coupé ko waaw su ma xëyee ci terrain bi sax lu ma lekk du ma ko am damay mu obligé di ñaan ay 100 francs ak 200 ñu may ñu ko pour ñu ndékk wala ñu jënd ndox mu ñu naan bari Tabaski ba tey ñoo ngi ak moom koor ga laa sax bari Korité ba Tabaski ñoo ngi ak moom màggal moom mënuñoo wax leneen. liggéeykatu feeraay yooyu nag di naqarlu pataaral gi nga xamante ni moom la autorité municipal yi nekkee ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy am ñoom nag liggéeykat yi nekk ci FERA mer ba futtu lan def jëmale ko ci seeni njiit li ko waral nag mooy danoo toog juróom-ñaari weer yoo xamante ni liggéey nañ ko ba pare te kenn feyu leen. RFM Touba Pape Mbaye Diaw. gannaaw kàddu yooyee ñaxtu Pape Mbaye Diaw jéem naa jokkoo kon ak maire bu Mbacké waaye jotu ko ñu wax ci PCA bu IPRES moom ma nga woon ca région bu Diourbel ngir kon xoolala traité nu mu leen gën a taxawoo ci seen ay jafe-jafe Alimatu Sarr. ñu jàkkaarloo PCA IPRES retraité yu région bi daal di rafetlu liggéeyam waaye nag ngir ñu dallu ci xel mu dal daal dinañu wax seeni ñàmbat jëm ci wàllum faju naka noonu ñu yokkal leen seeni pension. mag rek doy na wér di waxuma laa nag nga boole ci wér di koo xam ne kii feebar mënoo faju te depuis 2018 ba léegi ni prise en charge mënuñu ko am ci benn hôpital ñoo ngi souffrir bu baax a baax a baax a baax am na yow salaire bi baax nga dimbale ñu ci ñu am ko waaye ab yéexte ñu seetlu ko ci yenn dossier yi ci kàddu PCA bu IPRES yooyee jafe-jafe daañu ci andi saafara ci ni mu gën a gaawee Mamadou Racine Sy. bugguma ñu yëpp benn retraité ku fa am dossier nañ ko régler immédiatement loolu mooy dëgg ay dossiers yuy traîner ay 1 an ak ay 6 mois kooku duma ko nangu tey duma ko nangu ëllëg ndax loolu àq la kenn amul droit di bloquer ay dossiers yi nga xam ne c'est en règle c'est pas normal jox naa itam délai pour que dossiers yi nga xam ne dañ ko dara régulariser ñu régulariser ko nee nañ ma dans 3 semaines à 1 mois au plus tard. lu jëm ci prise en charge sanitaire ak sociale donte sax IPRES doonul lu mu war a mën a def ay jéego ñu ngi koy amal ngir rek bon retraité yi kenn dootu ko bañ a jël ci hôpital yi. sant nañu ak ministre de la santé am na note bi nga xam ne ministre bi mi ngi koy waaj a yónnee directeur hôpitaux yépp
wax ni leen képp ki nga xam ni mag la te di liggéey IPRES bu ñëwee faj leen ko bu kenn renvoyé te nit ci bu nga xam ni ci IPRES la jógee loolu itam ma xamal leen. ab évaluation ñu namm ko amal ci kàddu PCA bu IPRES lañ ca jublu moo di xool engagement yi nga xamante ni jël nañ ko ci situation retraité yi ci région bi. Diourbel, Alimatou Sarr, Radio Futur Média. Alimatou Sarr animateur yi nekkee ci case des tout petits ca région bu Kolda ñoom nag ñoo mer ba futt ndax ne dañ leen fàtte ci sélection jàngalekat yi nga xam si dañ leen a yóbbu ngir former leen loole nag la ñu jàpp ne du yoon Abdoulaye Diallo. animateur yu case des tout petits yu diwaanu Kolda ñoo mer bay futtu mere ñi leen jiite dañoo jàpp ne ni ñuy jëmale wàllu tàggat gi ñu leen di tàggat jaarul yoon. Sira Seydi animatrice polyvalente ca CTP bu Sinthiang Ibrahima dans la commune de Dioulacolon kenn la ci ñoom. ko dafa am ay bénévoles yoo xam ni dañ leen jël ñoo xam ne dañoo war a dem si def benn formation te ñun ay bénévoles lañ ñu ngi plus de 160 et quelques ñu ngi xëy chaque jour di dem ci ay classe di xëy ñëpp xam nañ li ñuy daj ci biir classe yi 9 mois ñu koy def loo xam ne dañ ko commencé am na ñu ko commencé depuis 2017 2018 jusqu'à nos jours parce que ay appel téléphonique la ñuy recevoir que telle personne et telle personne war nañ dem def ci formation bi te loolu ñun gis nañ ni que du yoon jaarul du dëgg du yoon dañoo sonn. ñoo ngi soññ waaye nguur gi ngir saafara mën a am ca seen biir jafe-jafe. ñu ngi redressé suñu message bi à la DG Maïmouna Sissoko ñu ngi koy redressé suñu message bi monsieur le président Macky Sall dañoo bëgg ngir yàlla ngeen recruter ñu. bu seeni aajo fajuwul pare nañu uti yeneen pexe. te combat bi du fi yem. buñ ñu jëlul dañuy dem ci CRFP bi fu ñuy def formation ñu délogé lañ kenn du fi def formation dañuy dem nañu formé ñun ñëpp. bi les formation war naa mën a tax boromam gën a xarañ ci wàllu njàngale ak tamit ñu mën a bokk ci li ñu duppee fonction publique. RFM Kolda Abdoulaye Diallo. jaajëf Abdoulaye Diallo ñu daaneele ci exploitation pétrole bi ca Sangomar nga xam nag mën naa am ay conséquences jëmale ko ci napp gi waaye itam yenn produits yoo xam si kon mi ngi ci biir géej gi loolu nag kii ko xamle moom moo di Ibrahima Niang nekk seen coordonnateur bi nga xam si moo di kuréel gay amal boobule toppandi ñu teewlu ko ak Ndeye Mati Dieng. waaw exploitation boobu dina am jeexital yu bëri ci suñu liggéey benn bi dina wàññi bët bi ñu doon nappe tey bët bi ñu doon nappe dina wàññi parce que fii ñuy def boo jëlee tey kaaw Sangomar offshore foofu mu ne benn fa la jëli di noppaloo fa la jëli di jure am nay xeer fa la gaal yi doon dem espace bi ñu doon nappe mënu ti joon ko manqué parce que pétrole bi dafa jël côté boobu yëpp bon loolu su amee dina indi li ñuy tudde conflit gaal yi dañu fay daje problème di am wala di xeex entre mool ak mool beneen bi tamit dina indi rareté de ressources parce que su fekkente ne yow fi nga daan dem di fa napp di am jën mënu faa yegg donc jën bi dina wàññi ko te bu jën buy wàññi ko koom-koom dina wàññi ko pétrole bi dafa am fu mu ne moo ngi nekk ci suñu tool parce que tool bii mu nekk mooy gaal mool yi ñoo ko moom léegi pétrole bi suñu ko commencé exploiter mool bi tey lan la ci war a am c'est ça la question donc su fekkoonte ne mool bi am na benn pourcentage boo xam ne dañ ne mool bi lii war na ko cee am donc mool bi du xalaat pour dem mbëkki mais amoo jën amoo reconversion financé wuñu pour nga dem par exemple boo jëlee action solidaire boo jëlee état ak ñeneen su dee am nañ benn financement bu ñu def ci mool yi dina bëri ñoo xam ne dañ toog fii liggéey boo jëlee CLPA benn fenn la waroon a am pour jële fa xaalis muy FAF fonds d'appui au fonctionnement des CLPA loolu amut comme loolu amagul ba léegi ñun ñu ngi fay depuis 2006 suñuy permis de pêche mais jotaguñ suñu FAF mais tey suñu jotoon suñu FAF ou bien que tey ñu jël benn pàcc comme ni nga ko waxee ci pétrole bi li muy am ñu ne dañuy jël benn 10% wala benn 15% ñu alloué ko aux impactés de la pêche donc je pense que loolu suñ ko defee moo la dootuñu am courage boobu pour dem RFM Sport. bàkk bi tàggat yaram lay yëg léegi ak ñun ci studio bi Pape Malick Diaw maa ngi lay nuyu. di la fay bu baax Serigne Saliou Seck. basket bi lañ koy tàmbale que tournoi pré-qualification olympique Nigéria amal ñaareelu defetam. gannaaw defet gi nga xam ne amoon na ko ci digganteem ak Sénégal 93-87 daanaka ci groupe A bile ni ki tey ñaareelu joganteem la doon amal mu daal di tombeek jogante bu njëkk pour Mali waaye nag ñoom Maliens yi ñooy daal di daan 77-68 donte Nigérians yi ñoom ñoo gënoon dugg ci match bi ndax ci carton bu njëkk bi ñoom ñooy daal di gagné 17-15. carton bu wala bokk ñaareelu carton bi 26-3 lañ daal di daan ci ñetteelu carton bi 18-15 waaye nag ci ñeenteelu carton bi ci la Maliens yi daal di yeew daal di leen daan 24-7 ci noonu ñu daal di amal ndam ci boobu la jogante 77-68 kon ak ñaareelu défaite boobule ñoom di Tigers yi comme ni ñu leen di wooye waa Nigéria dañ leen di daal di éliminer ci boobule tournoi pré-qualification olympique ak ñaareelu défaite boobu Sénégal ak Mali tàmbali nañu wala boog qualifié nañu ba noppi ci demi-finale yi
donte daañu amal jongante ni ki jeudi 17h na xam xool kan mooy féete kaw ci boppu classement boobule. ci basket bi la ñuy des ba tey ak Boniface Ndong mi am ndombal tànk lu yees. moom Boniface Ndong ancien sélectionneur u gaynde yi ci wàllum góor ñi sax moom mi la kon daal dinay intégré wala bokk léegi ci staffu équipe bi ñuy wooyee Canada moom mi la nag jamono ji assistant coach moom lay daal di doon dina bokk ci coupe du monde basket 2023 bu ñuy daal di jëm ñu jàpp ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru août fukki fan ci weeru septembre ci atum 2023 bi ñu koy daal di amalee ca Indonésie Japon ak Philippines. ñu wax ci football ak phase nationale yi utali Saint-Louis. moom mi nga xam ni moom moo nekk ci boppu poule boobule di ASC Réveil bu Dagana moom mi la nag mooy représenté Saint-Louis moomee nga daal di wax waaye nag ñoom jamono ji ci phase nationale yooyu ñu nekk ay jafe-jafe moom moo leen di daal di dab du leneen lu dul ay jafe-jafe yu koppar bu ñu sukkandikoo nag ci Balla Sakho di dirigeant ASC boobule jàppale ni autorités yi Saint-Louis ñoom dañu leen seetaan loolu ci li nga xam ne moom di situation bi ñu nekkee nii ba tax na sax mi ngi ciy daal di joxoñ baaraam ñu bëri ci ñoom ñu xam ne ñu ngi daal di seetaan lii di équipe bi di daal di gën a suux ñu teewlu ko ci micro Mamadou Diagne. dina am naqar di am lu ñu métti trop parce que ASC Réveil aussi mënul nekk équipe bu représenter la région de Saint-Louis ci phase nationale yi mais amul benn autorité bu ñu soutenir à part Oumar Sarr mi nga xamante ni mooy le maire de la ville de Dagana Cheikh Cissé ak le conseil départemental. Vous savez bien que phase nationale ñi ngi door a xam lu tax Ndar région de Saint-Louis di jël toujours dernière parce que amuñu benn soutien amuñu benn xaalis bi nga xamante ni wala benn soutien dimbali nañ leen ko pour ñu mën a yegg ci kanam donc loolu vraiment mu nekk li nga xamante ne lu ñu naqadi la ñu koy ñaawlu aussi ndax président Macky Sall dafa fonk jeunesse dafa fonk sport et ñoom mënuñu nekk ay directeur nekk ay ministre dans la région ba pare amul kenn ki nga xamante ni dimbali nañu wala soutenir nañu vous savez bien que national il faut au moins nga am tuuti xaalis pour mën a nekk ak sa délégation nekkin bi nga xamante ni dina la permettre nga sori ci compétition yi boo leen xoolee Ndar ça fait presque 30 ans mi ngi nii demul final lii rek moo tax parce que kenn du leen jàppale. ñu des ba tey ci football bi la yoon ñu utali biti réew wax ci troisième tour préliminaire bu Ligue des champions Olympique de Marseille ba fii mi ngi laale ak Panathinaikos ndax ci match aller bi ñoom ñi di waa Panathinaikos ñoo leen daanoon benn bal ci dara jamono ji ñuy wax ak yéen nag ñu ngay daal di def ñaari bal ci benn maanaam bu ñu boolee ñaari jogante yi ku ci nekk am nga ñaari wi ba tax na ñu ngi daal di nekk fii ci prolongation yi donte Marseille moo njëkkoon dugal ak Pierre-Emerick Aubameyang doomu Sénégal bi sax di Ismaïla Sarr moom moo daal di amal ab passe décisive ba ñu doxalee ñaari simili moom Pierre-Emerick Aubameyang amalaat ab doublé ci 46e minute de jeu laata ki nga xam ni moom moo di Ioannidis di égaliser wala boog di réduire marque bi ci 90e minute de jeu ci noonu ku ci nekk am ñaari bi bu ñu boolee ñaari jogante yi ñu ngi toll ci 107e minute de jeu maanaam deuxième mi-temps li nga xam ni moom moo di prolongation yi mu wax ni moom Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr yëpp titulaire la ñu woon Iliman Ndiaye moom moo génn ca 67e minute de jeu Matteo Guendouzi daal di dugg waaye moom Ismaïla Sarr ba tey mu nga bokk ci jogante ga. final coupe d'Europe la ñuy wax Manchester City moom FC Séville lay laaleel ci àllarba ji. niki mercredi gi comme ni nga ko waxee muy jogante boo xam ne ci fàttali day daal di boole ki nga xam ne moom moo gagné Ligue des champions ak kii di nga xam ne moom moo yëkkati Ligue Europa moom Manchester City nag fàttali ne moom mooy champion foofee ca Angleterre doon itamit raayam bu njëkk ci wàllum Europe gannaaw ba mu ko gagné foofee ca Istanbul ci weeru juin kon jubali fi nga xam ne moom moo di ca Grèce ngir daal di joganteeg ñii di waa Séville bi nga xam ne moom juróom-ñaari yoon lay daal di yëkkati lii di Ligue Europa muy record ci boobule compétition kon ñoom ñaar ñoo koy amal boobule final ëllëg mercredi foofee ca Athènes waaye nag bu ñu taxawee tuuti ci waa Manchester City mel ni ñoom ab naqar moo leen daal di daal di dab ci bëccëgu njëkk bi ci wàllum Premier League ndax Kevin De Bruyne ab gaañu la daal di woon di génn waaye nag moom Pep Guardiola ci conférence de presse d'avant match bi daal dinañ xam ne ni moom Kevin De Bruyne lu jàpp 2 ba 3 weer du ko jogante te itam ñu ngay xool ndax duñu amal ab opération ci tànkam dile loolu nag mu nar a nekk coup dur ndax joueur bu am solo la ci li nga xamee ni moom moo di seen équipe moom Pep Guardiola ñu teewlu ko. blessure bu sérieuse la pour Kevin De Bruyne dañoo war a nag décider jamono ji ndaxam dañ ko war a opérer am déet waaye li wér te wóor moo di du dugg ci terrain fii léegi ay weer defe naa ni sax du dugg ci terrain lu toll ci 3 ba 4 weer kon atum 2023 bi moom duñ ko gisaat waaye nag faaw mu wax ni blessure bi moom lu metti la pour ñun perte bu mag la ndax qualité yi nga xamee ni am na ko daanaka mënoon nañ ko ñàkk lu toll ci 1 wala 2 match waaye nag période bu ni mel moom lu metti la pour ñun lu jafe la waaye nag faaw rek ñu
wëyal avancé ndax football moom moo demee nii am nañu itamit ay alternative maanaam am nañu ay joueurs yoo xamante ne ni war nañu mën a taxaw ci poste même bu fekkee ni qualité ak compétence yi nga xam ne am na ko kenn amu ko waaye itam am nañ yeneen joueurs yoo xam ne xarañ nañu loolu te football nii la chance la pour ñenn ñi bu fekkee blessure am na buntu itam day tijjeeku pour ñeneen rek. Pep Guardiola ci wàccaayu final coupe d'Europe bi nar a dox ci diggante Manchester City ak kii di FC Séville wax ne moom Kevin De Bruyne file ci ay bis ñu ngay xool ndax xam dañ ko opéré am déet kon ëllëg lay doon 19h Serigne Saliou jogante bi ñu doon wax léegi ci diggante Marseille ak Panathinaikos Marseille daal dinay amal ñetteelu biyam ci boobu lay jogante muy 3-2 bu ñu boolee ñaari match yi kii di Vitinha moom moo daal di dugal mu daal di desagum fukki simili. ci football bi la ñuy des waaye bi la yoon ñu wax ci mercato bi Neymar moom itam dem na Màkk. mu ngook mun nañu ko waxee noonu dem na ca Arabie Saoudite gannaaw Lionel Messi moom Neymar itam daal dinay jóge fi nga xam ne moom moo di Paris Saint-Germain wutili ji fi nga xamante ne ni kon moom moo di Al Hilal bu Kalidou Koulibaly ak it ñoom seen moom mi le nag daanaka li nga xam ne ni moom moo bokk ci ay négociation am lu am solo la ndax dana am jet privé boo xam ne moom képp moo koy moom am kër boo xam ne itamit moom képp moo koy moom waaye 80,000 euros dana ko am waxtu Al Hilal amee victoire muy 44 millions d'euros waaye itamit waxtu wu duggee ci réseaux sociaux yi tweeté loo xamee ni day daal di yëkkati wala boog def promotion footballu Arabie Saoudite saa su ko publier dana am lu toll ci 275 millions de francs CFA maanaam 500,000 euros ci boobee jamono ba tey Arabie Saoudite ma ngay daal di insister ci mercato bi ndax Al Nassr moom jamono yi kii di Alisson Becker lay daal di bëgg bu entre wala boog gardien de but wu Liverpool boobule loolu nag ñu ngi koy daal di bëgg jamono ji bu ñu sukkandikoo ci foot mercato ndax Al Nassr gannaaw ba nga xamee ne mi ngi doon jogante ak Al Ittifaq ñoom ñi leen nag li nga xam ne moom moo di taxawaayu seen gardien de but bi di Nawak Al Akidi neexu leen benn yoon ba tax na dirigeant yi daal di gestu joxoñ baaraam ki nga xam ne ni moom moo di Alisson Becker ngir mu àddu si ci équipe boobule di Al Nassr ànde ko Cristiano ak Sadio Mané. karaté la ñuy jeexale ak championnat d'Afrique bi Sénégal bëgg ndam ci bépp boor. muy compétition boo xam ne ñu ngi ko jàpp fukki fan ak ñeent jëm ñaar fukki fan ci weeru août maanaam tàmbali na depuis démb Sénégal daanaka sax ni ki tey ji nii la wutali ji foofee ca Maroc ak délégation am ñoom ñi leen nag seen bëgg-bëgg du leneen lu dul dellu si waat ci li nga xam ne ni moom moo di podium bi jël raaya yi nga xam ne daanaka at yi ñu génn lu ñuy luppe la ñu teewlu ci kenn ki seen entraîneur di ki nga xam ne ni moom moo di Ibrahima Konaté mi ngi woon ci micro suñuy naataango di APS. Le championnat d'Afrique y a un nouveau contexte. championnat d'Afrique dafa am contexte bu yees ndax léegi moom dañoo daal di boole championnat cadet junior ak senior loolu moo waral léegi da ngay préparé wu ak équipe boo xamee ni catégorie yëpp ñoo cay nekk même bu fekkee ne xam nañu Sénégal amul moyen wu yóbbu catégorie yëpp parce que boo jëlee li nga xamee ni moom moo di combat képp lu toll ci 29 catégories moom moo cay daal di am te ñun daanaka fukk ak benn combattant képp moom la ñuy déplacé wu waaye nag am nañu ñaari cadet ci équipe bi benn junior ak itam ay senior léegi nag objectif bi moom du leneen lu dul championnat du monde bi nga xamee ni ci weeru octobre gii ñu jëm ca Hongrie lañ koy daal di amee waaye itamit suñu ndaw yi faaw rek ñu suivre leen pour JOJ yi nga xamee ne mi ngi suñu kanam kon li jëm ci moins de 18 ans yi am nañu ay cadets yoo xam ne dañuy intégrer léegi ranking mondial bi dañ leen di topp rek pour préparer leen ci Jeux olympiques yi jéeme itamit gagner ay médailles parce que bokk na ci titres yi nga xamee ne moom la ñu ñàkkoon te jamono ji dañu ko war a foqati waat ci individuel itamit dañoo war a gagner waat képp titres yi nga xamee ne moom lañ daan am. En individuel également aussi on doit reconquérir des titres. mu doonoon Ibrahima Konaté bokk ci entraîneur yi nga xam ne moom moo jiital équipe wala boog délégation bu karaté gi ci championnat d'Afrique des Nations foofee ca Maroc. Serigne Saliou jeexal xibaar yi comme ni nu ko daal di woyalee ci biir tàggat yaram di Marseille mi nga xam ne mi ngi jogante 3e tour préliminaire Ligue des champions bi nga xam ne ñu ngi ko doon wax ni ci léegi bi nga xam ne Vitinha moom lay daal di dugal muy ñetteel daal di nañ koy annuler kon ñu nga des ba tey ci ñaari bal ci benn muy ku ci nekk dugal ñaari bi bu ñu boolee ñaari match yi ñu nga ca ñaareelu prolongation ba di jubal ci tiro bi gannaaw ba nga xamee ni juróom benn simili moom moo cay des. cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax Pape Malick Diaw ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi. Le tour du web ci RFM. Abdourahmane Diallo. jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bu mardi bi ñu tàmbalee ko ci IGFM moom mi nga xam ne communiqué bi nga xam ne maître Ciré Clédor Ly moom la daal di fësal xamle ni jamono jii nii wér-gu-yaram Ousmane Sonko dafa doy waar avocat am di xamle ni fukki fan ak juróom-ñaar a ngi nii Ousmane Sonko mu ngi wéyal grève am te tamit juróomi fan a ngi nii dafa bañ sax ñu koy faj looloo tax mu jàpp ni jamono jii nii lu jëm ci wàllum wér-gu-yaramam doon na lu doy waar mbir moomu sax a tax mu jàpp ni ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ak yelleefu doomu aadama war nañu fexe ba wax
ak nguur gi ñu daal di bàyyi Ousmane Sonko mu daal di ñibbi dellu këram li ni mel nag jàpp na ni war na mën a am ci képp ki nga xam ne prisonnier politique nga. Presse Afrique moom Juan Branco la daal di fësal moom mi nga xam ne dafa jottali kàddu Ousmane Sonko ci waa Niger ak waa CEDEAO mu xam le ni Ousmane Sonko dafa xam le ni lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum armée ñu war ko yóbbu ci réew moomu àndu ci te tamit mu ngi dànkaafu Macky Sall mi nga xam ne dafa bëgg a yóbbu l'armée sénégalaise foofu di wone njàppandalam ci sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Niger waaye tamit askanu Niger ngir xamal leen ni jamono jii nii fitna waru foo mën a am kii di avocat bi muy xam le ni tamit Ousmane Sonko di ñaawlu taxawaay waa CEDEAO ñi nga xam ne dafa jàpp ni ci lu jëm ci wàllum Sénégal yëkkatuñu ci seeni kàddu te jamono jii nii am na ñu bari ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu yu metti mu am ñu bari yi nga xam ne tamit dañ leen teg loxo te jaarale ñu ko ci yoon. atvsenegal.com nataalu Ibrahima Niang la daal di fësal ki nga xam ne moom mooy coordonnateur forum civil bu département bu Mbour daal di wax ci lu jëm ci projet yu mel ni Akon City Ndengeleer ak Faloox coordonnateur départemental bu forum civil di xamle ni lu jëm ci Akon City mbiru naxee mbaay kese la ndax ki nga xam ne jafe-jafe yu tar la daal di am ngir yeggali ab foyer des jeunes buy jar 60 millions bu la nee dafay def projet bi nga xam ni 4000 milliards la dina naqaree gëm jàpp na ni artiste bi dafa nax nguur gi lu jëm ci wàllum Ndengeleer nguur moomu la jàpp ni moom moo nekk responsable ci li fa xew mu yokk di xamle ni Babacar Ngom ak villageois yi ñoom ñëpp ay victimes lañu donte sax villageois yi ñoom la ñu gën a tooñ ci mbir mi muy wéyal waxtaanam ci site bi nga xam ne ci département bu Mbour la nekk membre conseil d'administration bu forum civil ci la daal di wax ni tamit quartier bi nga xam ne moom la ñu wooyee Faloox nekk ci commune Mbour jàpp na ni lu ëpp téeméer ak juróom fukki parcelle fi mu ne nii lënt am na ci APS moom dafa dem ba Bambey di waxtaane ci tali bi nga xam ne dafa jëm diggante Bambey séeréer ak Lambaay di ab tali bi nga xam ne latérite la mu toll ak fukk ak ñeenti kilomètres jamono jii nii ak nawet bi nit mënu faa romb chef de village u Bambey séeréer di Cheikh Ñing di xamle ni tali boobu buñ ko defaree dina tax dem ak dikk bi daal di yomb rawatina ci béykat yi waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmmkat yi ñu mën a liggéeyee ci anam gu jag RFI.fr moom dafa xamle ni Soudan jamono jii nii mettit bi nga xam ne moom la ñuy dund ginnaaw juróomi weer yi nga xam ne ci xeex la ñu nekk xeex bi nga xam ne diggante général Abdel Fattah al-Burhan ak force de soutien rapide yi jamono ji nag mën nañu wax ni askan wi xiif la ñu def loof li ni mel a tax ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréel yi ñu yëngu wàllum taxawu askan wi di xam le ni fi mu ne nii bu ñu moyul yuuxu dina jibee fuñ ko foogeewul ndax mbir yi dafa tar lool lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon di leen jaajëfal ci seen déglu. jaajëf Abdourahmane Diallo ñaari xibaar yu fi bees di Niger ak tolluwaay ba xalifa général bu Fayda Tidianiya di Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass moom nag li mu ca bëgg moo di ñu régler lépp kon ci ak dal daal di wattu fitna yi yëkkatee kàddu yu mel ci bu mu doon dalal Thierno Alassane Sall fekk booba kon ca Mali ñu daal di tabb Salif Keita mi nga xam woykat bu mag la ngir kon def ko conseil spécial bu Assimi Goïta mi nga xam si kon mooy jiite moomu leen réew fii mbokk yi la ñu yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi ñu fàttali leen li ci gënoon a fas. Ousmane Sonko mi avocat am ne ba tey moo ngi ci grève xiifal boole ci lànk bañ a faju El Malick Ndiaye ne lu ko dal génnewu ci loxob nguur gi te ba fii amul benn waxtaan boo xam si am na ci diggante Ousmane Sonko nguur gi fi nekk ngir mu génn Aminata Touré bind ko ab lettre ngir mu bàyyi grève xiifal bi mu soobu di ngeen ko dégg ci xibaar yi français yi juróom-ñetti professeurs yi université ñoo booloo fesalu bataaxal wax ca ne kon nguurug Macky Sall dafa tagga témbeel démocratie réew mi dégg ngeen itam toppandi gi ak Makumba Beya réewum Niger lu gàtt-gàtt ñaari junniy doomu Sénégal ñoo nga fa nee nañ kon li CEDEAO di mébét mu di yebal fay takk der ngir lijjanti mbir ma loolee àndunu ci sa sax ñoom dinañ fa amaluma ndaje ngir kon wax ba ñëpp dégg kon tay ji kon ab taw daal dinay am ci réew mi rawatina ci Ndakaaru tax Medina mbeddi taawaat bari itam yoon yi dok askan wi fi yeewoo ne kon yàgg nañ ko wax nawet bu jot ñu dund lu ni mel di sàkku itam ba tey nguur gi daal di leen ci gën a taxaw ci wàllu assainissement li mbokk ak leneen biñ ci noppee boole nañ ci yeneen i ponk ba ci tàggat yaram biñ ci àggee Pape Malick Diaw moo ñu ko faram-fàcceel tour du web ak Abdourahmane Diallo moo boral léegi nii xibaar yi guddi gi jaajëfal bu baax a baax Kaderlu Abdoul Khadr mi nekkoon ci machine bi Serigne Saliou Seck fare woon ci kàddu gi production Assane Biram Diouf réalisation Makumba Bey Amadou Sabar Ba ak Ibrahima Diamé mooy ñëw 22h sabab li moo di jox leen xibaar yi ci kàllaamay français